ëpp na li nu wax ndax bi nu ko xoolee boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci fukk ak juróomi junni milliards yu teg juróom-ñaar téeméeri milliards boo jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek mooy ne sénégalais bu ne même liir yi danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA kër gu ne nga dugg fa bopp bu ne dana fay 900 000 loolu mooy sunu bor Sénégal bu dee këru ñaari nit lan xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay loolu mooy boru Sénégal loolu nag bi ñu ko xoolee li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne li ñu gis mooy ne am na junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom junni ak juróom ñetti téeméer daanaka am junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards yu nu nëbb junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement bu ñu jëloon ak ñi nuy seqal àdduna muy bailleur de fonds yi Fonds monétaire international Banque mondiale ñoom dañ lay wax sa budget comme yow da ngaa yori bor comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayoo da ngay d'accord ak ñoom wax leen ne at mu ne lii laay lebi waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi il faut nga respecter weesu nan lan waroon a leb waaye boo ko bindee ñu gis ko binduñu ko loolu nag boo ko xoolee yemul rek ca la ñuy leb yi banques yi sax bokk nañ ci ndax ñoom i tamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi daanakam bu fekkee ne li ñuy leb la